alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla jullit sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq. fas yéene dikkaat ak yéen rek tey jii tolloog fukki fan ak juróom ci weeru tëdd wi ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafaa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci béréb bu tëdd bi ci ndigalul ki nga xam ne moo fi toog jataayu borom Daaru Muxti tey muy Serigne Cheikh Khady. ñu koy ànd ak yéen bi weeru koor gi tàmbalee ba ni ma ko waxee tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom, tey jii di fukkeelu fan bi ak ñeent incha allah. ni leen ko waxee woon, ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk di suñu kilifa di kenn tamit koo xamante ne ci liggéey bi la, ndax yëngatu yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci biir dëkk bii nii te mu assasatul Wafa di ko amal ak yeneen yëngatu yu mel na moom yoo xamante ne ñu ngi koy amal ci digal bii nii ak ci yeneen béréb sax nag. sëriñ bi di sëriñ Xaadim Lo moom sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Dame Abdourahmane Lo mi nga xamante ne moom lañu dalal tey jii nii ku ñu xam la ci biir yëngatu yooyu. kon mën nañu wax ne moom kenn la ci kuréel gi nga xamante ne mooy amal yëngatu yi nii. kon ñu fas yéene koo dalal mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo yitteel mu bàyyi ko xel tamit teg ci, ndax moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ñi ngi koy am ci suñu biir. jafe-jafe yooyu naka la ñuy def ba saafara ko, ak yeneen jafe-jafe yi nga xamante ne tamit dañuy dikkal jóge ñu fi neen, yooyu tamit nañuy fexe ba jafe-jafe yooyu ñu saafara ko te mën cee mucc tamit teg ci. kon tomb bu am solo boobu incha allah moom mooy tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jii jàngat ko incha allah. bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy xamle aslëf rek, tënk aslëf lu gàtt ci ay yëngutoom. mën nañu wax rek ne doomu soxna la, kon xam nañ ne fi ñuy jaare doomu soxna rek foofu lañ ko jaarale, muy jàngal ko téereb alxuraan, téereb suñu borom subhanahu wa ta'ala muy alxuraan karim. mu jàng tamit lam war a jàng ci wàllu xam-xam ci diggante Touba ak Ndaam, ndax ku wax Ndaam xam ne foofu noonu mooy fi nga xamante ne fi la njàngum alxuraan sosoo ci yoonu murit. kon ginnaaw bi ma xamloo li mu war a xam ci wàllu alxuraanul karim ak wàllu sharia ci biir réew mi, yemul ci loolu waaye jóge na fi dem fële ca Égypte ci université bi nekk Caire. foofu tamit jànge na fa ba am fa lijaasa door faa génn ñëwaat Sénégal. waaye taxul mu yem ci loolu, waaye dafa continuer ci njàng moom rek ba yàlla baaxe ko ba mu am li ñuy wax master 2 ci tamwilul islami yi, mooy finance islamique. naka noonu tamit association yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir réew mi te dimbali jullit ñi tax leen a jóg, yooyu noonu moom ci biir association yi mi ngi ciy yëngutu lépp rek ngir bëgg dimbali jullit ñi. am na benn association bu ñuy wax alxikma, moom ci la ñuy yëngutu mooy dimbali mbokki jullit ñi. moom mi mooy ki nga xamante ne mooy njiitul association boobu noonu. kuréel gi nga xamante ne ñoo nekk Touba tey yëngutu ci wàllu xam-xam te ñu ràññiku lool ci màggalu Touba gi muy Rawdu Rayaahin ak ci sax ci yeneen yëngutu, moom membre la ci biir kuréel boobu, ci membre fondateur yi la bokk sax nag, muy Rawdu Rayaahin. ñu nekk tamit koo xamante ne ku ràññeeku la ci amala ay conférence ci biir réew mi ak bitim réew. kenn ku nekk xam na kuy topp yëngutu yi nga xamante ne moom la murid yi amal fee ci bitim réew ci diggante Italie ak États-Unis, moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy def ay waxtaan foofu noonu. yemul ci loolu waaye am na tamit ay gëstu
ak ay bind yoo xamante ne bind na ko lépp rek ngir dimbali jullit ñi ak tasaare liggéeyu Seexul Xadiim mu def ci lu bare tamit xam naa ne dama ciy tudd rek am na benn gëstu boo xamante ne mi ngi ko def ci ay mbind yoo xamante ne dañ koy askanale Seexul Xadiim te mu nekk loo xamante ne lu juunu la loolu mi ngi ci taxaw na ci def ci ab liggéey bu rëy boo xamante ne incha allah yaakaar naa du yàgg tuuti loolu téere boobu noonu incha allah dana génn. naka noonu tamit def na yeneen gëstu ci yeneen wàll tamit am na fu bu ñuy wax az-Zanaxal wa azmatul bahth an masalil alami umma mooy Sénégal ni ñu amee jafeñ-jafeñ ci xool maanaam mën a gis dëgg kan mooy royukaay ñu jàpp ko mën koo roy loolu lu am solo la loo xamante ne def na ci benn gëstu boo xamante ne traduire nañ ko ci français def ko ci arabe tamit incha allah bu yàggu balaa yàgg incha allah xam naa ne mbokk yi dañ ci jot. ak yeneen yoo xamante ni bari la xam naa ne waxtu moo gàtt ba tax du ñu mën a tudd yu ci bari kon ci tënk rek kooku mooy ki nga xam ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey waaye nag bala ñuy joxe kàddu gi bala ñu ko jox kàddu gi. ñu bokk teewlu ñun ñëpp ñaanal suñ benn mbokk moo xamante ne dafa nekkoon kenn ci moom tey xaritam muy Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Ndam Atta nekkoon ab taawam yàlla dogal suñ borom moom ko te mu nekkoon kenn ci moom kon ñun ñëpp ñu bokk teewlu kenn ku nekk jàng Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñu yéene ko yol bi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala yërëm ko te tabbal ko ci àjjana yi nga xam ne moo gën a kawe bismillah. kon xam naa ne bala ñuy jox sëñ bi kàddu gi rek damay baaxe mbokk yi ginnaaw tey mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ñaareelu ay bis gi incha allah suba ñu war a dugg ci ñetteelu ay bis gi kon damay joxe programme ñetteelu ay bis gi rek incha allah suba ci àjjuma ji ñu fas yéene dalal sëriñ Ahmadou Bamba Seck mu muy waxtaane mashakilul ghurba mooy jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk ci tukki bu dee ci gaaw bi al ustaaz Sharif Bousso moom la ñuy waxtaane moom la ñuy fas yéene dalal muy waxtaane zahiratu tatarruf bu dee dibeet ji sëriñ Moussa Ndoye moom la ñuy dalal muy waxtaane at-tarbiyatu wa atharuha fil umma mooy yar ak yenn jeexital la mën a am ci xeet wi bu dee altine sëriñ Cheikh Mbacke Ndaw moom la ñuy dalal muy waxtaane al waqful islami yi bu dee ci talaata ji sëriñ Xaadim Njaay tasawuf moom la ñuy dalal muy waxtaane abwaabul qurbi ila allah min allah bu dee ci àllarba ji sëriñ Saaliwu Njaay jóge bu Mbuur moom la ñuy dalal muy waxtaane ayyuhal muridun bu dee alxames ji insha allah sëriñ Magat Kanji moom la ñuy fas yéene dalal muy waxtaane al ghazwul fikri ahdafuhu wa wasailuhu kon programme incha allah programme ñetteelu ay bis gi incha allah noonu la fas yéene demee xam naa ni tamit incha allah bu sëriñ bi jeexalee danañ jox kàddu gi sëriñ Abdou Samane Mbacké moom sëriñ Mouraw Balla di ku ñu xam ci jotaay bi di ko ànd ak ñun bi ñu ko tàmbalee ba léegi su ko defee moom tamit dana def ab taxaw seetlu ci lii nga xamee ni incha allah moom la sëriñ bi fas yéene waxtaane ñu yëkkati ay kàddu cant tamit jagleel ko waa Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ne ñoo nekk Touba ñoom at mu nekk dañuy ànd ak ñu ci jotaay yi tey tamit ñu déplacé wu ñëw bokk ak ñu jotaay bi ñu ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala nangu liggéey boobu nga xamante ne moom la ñuy def kon dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Xaadim Lo ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida bokki jullit yi
noo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk di jàkkaarloog ñun di sant yàlla ci may gim nu may ñu ñëw bokk ci liggéey bu mag bii di liggéey bi ñu liggéeyal diine ci ëttu Sëriñ Tuuba radiyallahu an ci keppaaru rakkam ji mu wóolu muy Cheikh Ibrahim kon ku yàlla baaxee ñu di ko sàkkal ko aw lef sunu borom baaxee la ba nga bokk ci ña cay bay di ca liggéey war ngaa sant yàlla ndax ñoom seenu liggéey bu yàlla nangu la liggéey bu yàlla nangu nag ku ca dugal sa gopp war a am yaakaar fii nag di jotaay bu am solo boo xam ne defe naa ne léegi ñépp xam nañ ko boroom xam-xam yépp ku ne da nga am mbégte ci boo fi toogee kon nag fi ñuy tàmbalee mooy ndokkeel mbooloo mi ginnaaw bu ñu noppee ndokkale sax murit gi yépp ci mbooloo mi ànd te ànd ci xam-xam di liggéey ba àggale fii tey mbir mi loolu murit yépp lañ ci war a ndokkeel waaye war cee ndokkeel it ëtt bii ñu koy defee di ndokkeel ñi nga xam ne it ñoo koy taxawee ndax tax na ñu baree bari gën a yitti woowaat xam-xam tax na boroom xam-xam yu bari itam gën a sawaraat ndax léeg-léeg ñu dund jamono yoo xam ne dañuy ginnaawal xam-xam ba ñoo koo xam ne sa yitte de àggu fa soo moytuwul yow itam da nga wan ginnaaw xam-xam waaye jotaay yu mel nii dana tax nit di gën a góorgóorlu di gën a gëstu te loolu mooy yokk xam-xam kon loolu jotaay lu bu am solo pour boroom xam-xam yi ndax dana tax gëstu yi gën a bari ku ne it di gën a sonn ci li ngay def kon loolu ndamul xam-xam la kon moo tax ñu ci ndokkeel l'islam bi di ci ndokkeel yoonu murid yépp ndax defalu leen ko benn ëtt diine ji yépp ngeen ko defal te li koy firndeel mooy ubbeeku gi mu ubbeeku ba ñi nga xam ne sax mën naa am bokkuñ ci biir ëtt bi bokkuñ ci biir toolu fi Sëriñ Tuubaa xëy na wuyoowuñu aw turam donte ñoo bokk fuñ jëm te mooy lislaam waaye teewul ñu fexe ba yaatal ko ba ñoom ñëpp ku ci ne am fi kàddu te loolu ñëpp yaatoowuñ dënn noonu te yaatu dënn lu am solo la ci mbir mi kon loolu ay kàddu la rek yoo xam ne mënuma koon a ñàkk a jiital pour wane sama mbégte ak amal solo gu ma amal solo jotaay bii ak ndaje mi ak xam-xam bu am solo bi fii dotteeku waxtu wu nekk ginnaaw loolu nag bi ñu tànnaloo thème wala boog bi ñu tànnalee thème xam naa ay joxalante kàddu amoon na sama digg ak ñi ko tànnoon rawatina nag xam naa ki nga xam ne moom séenuma ko fi te moom moo nekkoon ci ginnaaw muy sëñ Khalil Ibrahim bi mu tànnee thème bi tudde ko sunuy problème nee naa ko man nag boobu thème dafa xaw a doy waar ndax day bu xaw a jafe te nit ñi itam bëgguñoo dégg lu neex lañ bëgg a dégg bëgguñoo dégg ay problème ndax ku wax ay problème du ñàkk koo xam ne da nga wax mu mel ni moom ngay joxañ te fekk na sax joxañoo ko moo tax ñu baree bari ñaare duñ taamu waxtaan yu mel noonu moo tax bañ ma ko waxee nee naa leen tey moom nañ ma jéggal boobu waxtaan ginnaaw danañ koy faral di waxtaane di ko farale binde tey nag ñu ci dimbale waaye ñoom it rek ñu doggu ci rek man ne nag naa jébbal sama mbir yàlla rek te def ci sama kem kàttan ndax su may wax jubluwuma wax lu metti kenn jubluwuma joxañ kenn li ma jubla wax rek mooy dama am mbir mu ma bokk te mu yitteel ma lool te waxtu ne may xalaat lu ko jëme kanam te ma jàpp ne lépp loo xam ne mën na ko gàllankoor lu mat a waxtaane la ku nekk la cay sa wàll nga jël ko
waaye su ko ñëpp maasee di ko daw kenn ñemewu ko waxtaane kenn ñemewu ko waxe day gën di màgg di law di dolleeku te su boobaa it rek lanu bokk séq su fekkee ne yàq dugg ci itam xëy na dootu àgg fa mu jëm wala boog la mu war a def dootu ko def loolu moo tax ma jàpp ne waxtaane ay jafe-jafe ci la bokk ni ma ko waxee nag mooy ñu baree bari taamuwuñ di ko waxtaane ndax li muy mën a jur léeg-léeg ci koo xam ne danaan lu tax mu wax lii lu tax mu waxee nii xanaa man la bëgg a wax yooyu yëpp da ciy faral di am waaye nag comme ni ma ko waxee rek ñu jébbal sunu borom sunu mbir sunu borom am pas-pasu ki toogoon fii te sancoon dëkk bi pas-pas bi mu amoon te mooy pas-pasu dëgg ak ne ci dëgg ñu jàpp ne ku ne ci pencam dëgg nga war a wax te waroo caa am looy tiit ndax dëgg ko may fu mu am lu mu am kon nag ku ne ci dëgg yi jàpp nañ ne loolu rek mooy war a nekk sa la nga fay jëlee waaye ñu jéggulu it ci tàmbali bi ci lépp loo xam ne wax nañ ko fi te mu luy yëngal xol ndax xam nañ ne ku woor ba agsi fii koor gi ni mu mettee boo sañoon lu neex rek ngay dégg waaye nag buñ déggee lu metti it ñu xam ne ci biir defar rek la kon damay daal di wàññiwaat itam niñ tudde woon waxtaan wi dañ ne masaakiluna ma ne déet xanaa dañ naan kon baadu masaakilina wala min masaakilina xam naa loolu dana am ñu mu xaw a kii ba tey ndax day mel ni kon damaa bëgg a wax ne problème yi daa bari ba mënuma waxtaane lépp dama ci jukki lu may waxtaane xam naa loolu it am na ñoon duñ mën a dégg loolu waaye nag ñu xam ne baadu masaakilina wala min masaakilina xam naa lay tudd ndax xëy na am na yoo xam ne duñ ko fi tudd te ci la bokk yi jafe-jafe yi ñu am da ci am yoo xam ne ci biti lañu jógee nga xam ne day mel ni xëy na doonuñ ci lu bari waaye nag lu mën a xew ci suñ kaw la jëm te nit mbir nag bu jëmee ci sa kaw doonte jógewul ci sa biir it war nga caa taxaw am ca ak setantal xoolit noo koy saafaraa jafe-jafe bi jëkk bi nga xam ne jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la te mënuy jóge ci biti moo di ne adduna bi léegi ci biir lislaam bi dafa am ay xalaat yu baree bari ak i gisin yu baree bari yoo xam ne wuute naag ñi sancoon penc yi ni ñu doon gisee te gisin yooyu léegi am alal ju ne ci ginnaaw am xam-xam ak xalaat yu ne ci ginnaaw mu mel ni ñooña seeni mbir mooy su sottee li fi mag ñi jëmbatoon lépp daañu ko dindi te loolu ay du su joxoñ benn ñenn rek ne ñoom la waaye ay mbir yu baree baree bari la kon loolu itam ñu jàpp ne lu mat a bàyyi xel la ndax ñi ngi gën di law di gën di tasaaroo kenn ku nekk nag ak xëy na la koy tasaare ci sa pénc ñii ala la ko fay tasaare ñii ñàkk xam ñoo ko fay tasaare waaye lu am solo mooy mbir la moo xam ne képp koo xam ne woyofal ko nga di wax ne amul solo xëy na da nga xamul li xew ndax am na waxtaan wu ma doon wax ma def ko ci ma wax ne dañ doon jàpp ne am na foo xam ne ku fa bokk am na lool waratoo ko man wala bokk day mel ni ñi muy yóbbu mooy ñenn ñi rek waaye am na ñoo xam ne loolu moom kenn mënu leen caa séen léegi nag daa xaw mel ni koo ragaloon ne mënu caa bokk soo xoolee da nga fa gis ku mel ni moom kon nag mbir boo xam ne dem na ba àgg ba xam ne koo foogutoon ne mën na caa bokk mën nga ko caa séen war ngaa xam ne loola boo ko woye fale it woye fut te loolu yaakaar naa ne fi mu ne nii àgg nañ ci wàllu ñi nga xam ne ñooy xeex ahlu sunna ak jamaa wal jamaa di xeex tasawuf ñooñu laa wax ne seen ñi ngi ruur ci biir penc biir kër yi di fëkk te léeg-léeg ñu fëkk koo xam ne ni ma ko waxee sànq ñépp jàppoon nañ ne kii moom
kenn mënta mën a wax ba fëkk ko loolu nag su amee ña séq mbooloo moomu war nañoo toog waxtaan ci loolu xool lan lañ ciy def ak naka la ñuy fexe ba saafara ko léeg-léeg itam nga dégg ko koy jàmbat te ni mu koy jàmbate ak ni mu ko bëgg a saafara du saafara mbir yi ndax xët-xët la koy jàng defee saaga xuloo te mbir yi laajul loolu li mu laaj mooy ay borom xam-xam yu wóor ñu mbir mi ñor ñu toog waxtaane ko tëral ci ay xalaat yu wóor noonu lees koy saafara waaye des ko saafara ab déclaration bu jaar fee léeg-léeg ko koy wax sax amul argument yu doy su ko defee su ko waxee day mayaat bunt sax ña ci des ñu wax leneen dolli ci sax la am wut jox da nga leen jox sax ngànnaay léeg-léeg am ku jóg di tontu ci yooyu su waxee ba noppi da leen di dimbale ñoom waaw da leen di dimbale ndax fa muy waxee ak na muy waxee dara du ca jaar yoon donte am na yéene ji it waaye ginnaaw amul loolu it muy beneen problème boo xam ne danañ ci ñëw ci sunu biir buñ ci duggee kon loolu mooy wane ne problème mu mbooloo yooyu ak xalaat yooyu nga xam ne li ñu bu seen pexe bu sottee ñu samp mag ñi dama ne loolu lu mat a waxtaane la te ñi ko war a waxtaane ñoo ko war a waxtaane waaye du wërta doon loo xam ne ku jóg rek daal di ciy wax say wax beneen bi ko ñaareel te muy ma jàpp ne lu mat a waxtaane la mooy àdduna bi léegi dafa gëndaloo nekk benn pénc nekk benn dëkk comme ni ñu koy faral di waxee léegi nga xam ne yu baree bari ci ay culture ak ci wàllu politique ci wàllu économie yooyu yépp dafa dajaloo te am na ci yoo xam ne day yàq pas-pas di yàq identité nit identité religieuse am kon yooyu yépp di wane ne wàllu li ñuy tuddee mondialisation culturelle loolu bëgg gi ñu bëgg a def adduna bi muy benn réew te mu mel ni loolu bi ñu ko waxee itam dafa am benn gisiin ak benn yenn culture ak comportement yoo xam ne yooyu la ñu bëgg ñëpp ñëw adhéré ca bokk ca waaye tekkiwul ne dañoo wax ne marché baa ngi nii ku ne na nga andi boo andee nag ñu jël boole ko adduna bi bokk ko kenn wax loolu suñ ko waxee taxul ñu di ko doxale noonu li wér mooy am na ay xalaat ak i culture ak i système yoo xam ne suñuy wax mondialisation yi lañ ci jublu mooy yooyu lañ bëgg mu dox leneen yi ci des lépp jógee fi kon loolu ko xam ne yor nga lu bokkut ak la ñuy proposé nag ci marché mondialisation war ngaa fexe ba aar li nga yor donte war lu jafe lay doon waaw ndax ni ma ko waxee sànq facteurs yi ci dugg dafa bari am na ci facteur culturel waaye am na yoo xam ne économique ak politique ci la bokk kon yooyu yëpp di wane ne mondialisation ci yiy menacé sunu mbir ci la bokk ndax xëy na da nga daan jël sa nit wéet ak moom ci àll ba comme ni ko Serigne Touba defe woon jël ay magam rawale leen yóbbu leen Touba yar leen ba def li ñu def ci ñoom ba bañ fa jógee ñu mën ko def ci ñeneen loola la muy tekki mooy milieu bu baax dafa mënta ñàkk ci ku bëgg a defar nit léegi nag soo dëkkee ci nit milieu boo xam ne léegi fu ne la mbir di jógee yàq gi du la jógee diggante càmmoñ ak ndeyjoor ak ci kaw ak ci suuf kon day mel ni loolu def fa dara ci nit dana jafe kon loolu warees na ci xalaat xool ba xam ñoonu mu mel noonu li ñu bëgg a garder nan la ñuy fexee ba mën koo téye ci biir jafe-jafe yu mel noonu nga xam ne fu nekk ma ngi nu fay jóge beneen bi ko ñetteel mooy àdduna bi dafa am ay gouvernement yu ndaw yoo xam ne ay nit ñu néew ñoo ko séq te ñooy doxal àdduna bi buñ koy wax manees na ko tudde ay lobby yoo xam ne yenn yi ci sa réew lay nekk yenn yi nekk ci àdduna bi te yenn yi di ko jaaree ci wàllu média yi média dokk ci la am doole lool yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour seen xalaat di dox luñ bëgg a yàq ak kuñ bëgg a yàq it ñu yàq la léeg-léeg ñu gis loo xam ne dara wéru ca waaye ñoom ñu fexe ba nit ñi gëm ko di ko wax defe ne noonu la te loolu am ñoo xam ne itam alal yooyu ma wax yépp nag alal ju bare bari na ci ginnaaw nga xam ne koo xam ne xam nañ ne alal mën na laa jënd ñu jaar la fa koo xam ne itam xool nañ ba xam ne xëy na alal mën laa jënd waaye daraja mën na laa jënd ñu jaar la fa waaye koo xam ne it ñaar yooyu dara mën la ci jënd boo moytuwul dañ la xupp
beroog yow yabal ay nit ci yow ñu xupp la ba boo dee ab yaafus boo moytuwul da nga mujj daw deltu ginnaaw kon yooyu yëpp te am na ci ñoo xam ne jaral la leen jël bakkan ak lu mu laaj rek ndax ñoom ragaluñ ci loolu dara ragaluñ seen borom seetuñ ko li ñu bëgg mooy moom adduna bi fi ñu ko bëgg a jëme ñu jëme ko fa képp ku nar a dox seen digganteeg loolu ñu yàqte la ba nit ñi wan la ginnaaw jàpp ne du yow dóoral la dëkkal la foo dëkkut wala boog ñu xeex la ci alal ger la ba nga wàññeeku deltu ginnaaw di wax leneen lu bokkut ak la nga daan wax wala ngay def leneen lu bokkut ak la nga daan def kon ku nekk ci àdduna bu mel noonu yor loo bëgg a dundal ba àjjana war nga caa xalaat ndax ginnaaw ñooñu la leen tax a taxaw mooy fas yéene loolu jóge fi beneen bi ko ñeenteel moo di wàllu politique mbokk yi xam ngeen ne suñu réew yi fii rawatina fii ci Sénégal wàllu politique bi dafa jaxasoo te amul ay règle amul éthique amul dara ay normes yoo xam dañ naan lii mooy doxal géewu politique bi ku nekk nu la neex ak ni nga ko gisee rek ni ngay doxalee ñoom itam mu yóbbu nag ci ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne yoonu murit mi ngi ci biir réew mi su ko nangoo ak su ko nanguwut maanaam mbir yooyu war naa jànkoonteeg moom su ko bàyyee noonu mu gaañ ko su ko toogul waxtaane ko xool fam cay jaar ak nam ciy jële lu weesu xëy na benn waay rek mooy jóg wax ci turu mbooloo mi ak nam ko gis ak nam ko xalaate loolu te fekk na ñi ngay waxal ñoom dañoo toog ci ruq woo borom xam-xam ya gën a xereñ ñu nos seen mbir teg ko wax ko yow nag nga jóg rek ak sa yëg-yëg daal di wax defe ne loolu mooy saafara mbir mi su boobaa problème day am mooy nañu def ba toog ba nos yow it noonu nga war a def ba toog ba nos pour mën a jàmmaarloo ak ñoom waaye xel mu rëy mënu koo dékku xam-xam bu rëy ci kenn nit mënu koo dékku li ko mën a dékku mooy mbooloo mu toog di ci xalaat guddi ak bëccëg loola doon seen yitte waxtu wu nekk te mënees naa am sax mu doon ñoo xam ne kenn du xam ñooñu ñu mu doon xëy na kenn nag mën nay wax ci seen tur waaye ñooñu sax warees naa mën dañu xam ñu mu doon loolu lañ jàpp ne politique bi géewu politique bi fii Sénégal dafa jaxasoo te jënd gi ni ma ko waxee woon ci bu njëkk bee bi ko jiitu fii la gën a baree waaw fii la gën a baree ci alal jënd conscience yi ba tax ñu baree bari bu waxtu bu tereetu politique jotee rek bu tereetu politique jotee te mooy élection rek soo moytuwul da nga am koo nawoon lool te da nga ko xeeb ndax ci jooju jamono fañ jaar ak moom kon loolu yépp di wane rek ne mbir yi yu mat a bàyyi xel la ndax ay jafe-jafe la yoo xam ne daal mi ngi ci sunu wet te léeg-léeg dañ naan rek ni ñu ko baaxoo def bu ñu tàyyeelee te bañ a def dara léeg-léeg dañ koy ñer bi war rek sëfaat ko sëñ bi waaw sëfaat ko sëñ bi daal di wax ne sëñ bi moom moo aaral boppam mbir mi waaw fekk na yàlla ci boppam kay moo aaral boppam lépp diineem ji waaye teewul ñun ñëpp ñu ngi gis fi ñu koy jaar nag diine ji mu yonant bi nga xam ne yoonu murid ci biiram la nekk gis ne fi ko noonu yi jaar waaw te marchandise ul yàlla kon nag keneen ku nekkit ku yaafus rek mooy wax baat yooyu mooy ku narul dara ku fas yéene rek bànnee xool li fi nekk te fas yéene te jël responsabilité am mooy wax ju mel noonu waaye ndax li la koy xamal mooy bu waxee loolu teewul la ci aju ci ay mbiri boppam moom dana ci sol dàllam moom dana ci sol dàllam dox ci wax ci sonn ci lool bu laajee politique bu laajee lu mu laaj rek dana ko ci def waaye bu agsee ci mbirum sëñ bi nag nga xam ne naru ci dara moom soo ko waxee mu ne la loolu sëñ bi loolu moom sëñ bee ko yoral boppam waaw xanaa moo yoraale say mbir itam lu tax nga bëgg ci génne say mbir mi nga xam ne moom bis bu ne nga sol sa dàll ngir lijjanti ko ndax daa yoraalewul loolu bokk damaa yaakaar ne moo yoraale loolu itam waaye ni nga def nag ba sol sa dàll dem wuti say tool gor ko ñii dem wuti seen business kalaasu sëñ Abou Kébé ñoom yi waaye boo waxee rek ñu dellu siwaat rek nga la daal lii moom sëñ bee ko yor loolu daal mën a su ko dégg li muy wane mooy ak yaafus ak fas yéene
bañ a def dara. dëgg la sëñ bi moo ne woon jumaa ji du dégg naa ñëpp dañ ñu ngi nettali ne sëñ bi nee na woon jumaa ji bu ñu ko tabaxut dana am ñeneen ñu yàlla yebal waaye murid yi am nañ fu la jutal ni fexe ba tabax ko nag dem ndog toj ay xeer bay ay tool yi àllarba lu mat ñaar fukki at wala fanweeri at ak nangam ñu ne ca ba mu sotti 30 nangam la ba 60 nangam loolu day xanaa bu fekkoon ne xëy na ñooñu xëy na dañoo xamutoon ni mbir mi sëñ bee ko yoral boppam bu ko ñooñu xamul nag xaw ma ku koy xam man xam naa du gaa yi may gis moom. kon yooyu mooy jafe-jafe yi nga xam ne yu mat a taxaw la te mu mel ni léeg-léeg bëgg a nekk sa bopp rek ak nekk ci sa li la neex ak bañ a jànkoonteeg mbir yi mooy tax ngay wax ne sëñ bee ko yoral boppam waaye da ngay jóg nag nekkal ci sëñ bi ba ñépp xam ne yow yaa def nga li la ci war. kon xam naa mën nañu doyloo rek ci jafe-jafe yi nga xam ne moo nu jógee ci biti mën nañ cee tënk yooyu rek te ñëw ci biir nag ndax defe naa ne biir bi nag moo gën a doy waar tuuti ndax sunu yëf la. xam nga bu njëkk bi moom neex na lool ndax da nga naan diw mee la bii nag day mel ni da nga naan man la nag ñi ko nangoo wax bariwut man la maa def lii loolu ñi ko nangoo wax bariwut bii ñuy bëgg a waxtaane nag nun la waaw bokk yi bi ci jëkk ci li nga xam ne nun la mooy ak réer gu metti nit koo xam ne li mu nekk xamu ko li sëñ bi indi mu jaral ko fanweeri at ak ñett mu nekk ko ci loxoy tubaab bi ci boppam mënoo leerul ci sa bopp ba waxu ba nga di ko jéem a jox keneen mbir mi nga wax ne ci nga nekk leerul ci sa bopp loolu defe naa ne doy na sëkk problème te yaakaar naa ne bari na ci nun ñoo xam ne dëgg bëgg nañ sëñ bi bëgg xol waaye bëgg la ko war a firndeel te mooy xam li mu nekk dëgg ñu jéem caa di góorgóorlu ci teg suñu tànk loolu mel na ne jafe-jafe la. kon sàggane xam-xam jàpp ne mënees naa am sëñ bi te doo am xam-xam nag xëy na bi tax may wax fii tekkiwul rek xam-xamu dem ca téere kese waaye mag ñu baax ñi daanañ fekk ku xamul ñu fexe ba li lay farata mu leer ci boppam fexe ba it la baax ak la bon leer ci boppam ba mu bu jógee xam bu jëfee nga xam ne jëfi ku xam la kon ñu bàyyi xel ci ne loolu it ci la bokk. waaye daal liñ mën a wax mooy wàllu xam gi bokk na ci ñàkk gi mu fi tumuranke léeg-léeg bokk na ci li indi jafe-jafe ndax ku xamul lépp loo xam ne wax nga ko te neex bokkut ak li mu gëm ak li mu jàpp rek loola moom du ko mën a dégg. waaw moo tax da ngay gis ku nekk koo bokkal nekk ci biir tarixa bi mu wax benn mbir rek donte dëgg la it waaye ginnaaw bokkut ak li nga xamoon yow su boobaa nga dëkkale ko fu mu dëkkut léeg-léeg am ci ñoo xam ne am nañu sañ-sañu sax génne la ci biir yoon wi. waaw loolu xam naa ne wow fit moom fit féetewu ko kaw nit koo xam ne yow kenn xamul ba xam ci nga bokk déet ngay génne nit ñi ku la wax ne yow ci nga bokk. xanaa boo demee ba yowmal xiyaam day ba dugg sa bàmmeel ak sa borom ngay door a xam ba xam ndax yow taalibe piir nga wala déet waaye nag ku àgg ci gëm ne yow taalibe piir nga bay àtte nit ñi di dugal ak a génne woowu fit daal defe naa ne ab julit ab taalibe waru ko am te léegi nag bu yomb la da ngay toog gis ci dem ci gataay yi kooku du taalibe kooku du dara waaw loolu ak a yomb lañ koy faral di wax te fekk na daa wax lu la neexul rek wala mu gisee nu bokkut ak ni nga gisee loolu nag ci mbir yi la jafe-jafe yi nga xam ne ñàkk xam ak réer gu metti gi moo ko indi. waaye ñàkk xamit yemul ci loolu rek beneen côté bi muy indiwaat ci jafe-jafe mooy bari na ñooñu ma doon wax sànq na ñu ngi leen di féréwli di leen génn ci géewu Sëñ Tuubaa bi di leen yóbbu ci yeneen géewu seen ñàkk xam ci la bokk. ndax bari na ci ñoo xam ne soo jàngee hadiis wala nga jàngub aaya defe nañ ne loo waxati dëgg la te mbir yi wala bu dee ci ëttu borom xam-xam yi xam nañ ne andi hadiis wala andi aaya rek jeexalut coow li. waaw ndax ni nga déggee hadiis bi noonu laa ko déggee ndax hadiis bi wér na ci man ndax ni nga ko déggee noonu la
noonu la noo bokk nun ko déggee dalaala bi ci am na ci solo defe naa ne sihha bi am ci solo kon du hadiis bu ñu la indi rek ndax xam ngeen ni ñi nga xam ne ñooy jéem a sànk nit ñi bokk na ci li ñi nga xam ne ñuy wax dañu lay wax ne la man ci alxuraan ak hadiis rek la tënk mel ni ñi ci des moom dañu tënku seen mbir ci alxuraan ak hadiis mbir mi kay nekkul foofu mi ngi ci kay ni nga déggee hadiis bi ni nga déggee ak hadiis bi wér ci yow ak bi wérul ci man yooyu yu ci am solo la léegi nag ki nga xam ne nag xëy na maanaam li mu war a xamu ko léeg-léeg ñu toog ak moom ci ab ruq rek ne ko yàlla nee na yonent bi nee na mu daal di jàpp ne li mu nekkoon lépp ay caaxaan la fekk na daa xamul li mu nekkoon moo tax xam li nga nekk dafa am solo ndax day tax lu waay mën a andi it bu andee nga setantal xool la nga cey jël te du teew nga toog fi nga toog waaw da ngay toog fi nga toog te lu baax lu ñu andi nga téye ko te du la tax a gàddaay du la tax a randut fi nga nekk loolu nag soo xamul dana la jafe ndax bu ñu la waxee yenn baat yi ak ñenn ñi nga xam dañu leen a tàggat ci noonu tàggat leen ci nu ñuy yëngale nu ñu lay jaxasee sa pas-pas ñooñu ndax am na ñoo xam dañu leen a tàggat ci loolu entraîné na ci bañ mokkal ko lool nga xam ne ku ñu toogal soo muy tuul boo xamul fi ngay teg sa tànk dañ la sànk dañ la réeral kon nag loolu itam ci li andi jafe-jafe ci suñu biir la ndax moo tax lu nu dégg te neexunu réer gi lu nu dégg te neexunu bokkut ak li nu fas rek ñu daal di dëkkale kooka fu nu neex wala boog lu nu dégg jàpp ne loola moo wér rek mu jaral nu bàyyi li ñu nekk donte te xamuñu ba xam loola fu mu tegee te loolu ku xamul mënoo am ràññat léegu mel noonu moo tax xam-xam bi Serigne Touba naka jekk di ci soññee ndax xam na ne lim fi indi laltaayam xam-xam rek mooy mën a tax mu des fi su dul loolu heure bu nekk mënees naa indi leneen loo xam ne dana féréeru aw nit yóbbu leen feneen néewal solo gi xam-xam dafa yóbboo ci ñu ñàkk a wormaal boroom xam-xam yi nga xam ne léeg-léeg am na ñoo xam ne yàkkamtiwuñ lu dul dégg ñu ne diw boroom xam-xam la ba ñu di ko rëbb ngir fuñ ko toroxale waaw am na ñoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey waaw fu ana boroom xam-xam yi diw daal nee nañ boroom xam-xam la ñi ngi xaar bisam ñenn ñi ngi xaar bisam benn fakkastalu ba gën a tuuti bu ko defee dana wër réew mi yépp lu baax lam defoon lépp kenn dootu ko waxtaane mën naa am fanweeri at yoo xam ne ma nga ca daara ja di jàngale di góorgóorlu ne ci toolu Sëñ Tuubaa bi mu jaral ko lu nekk benn fakkastalu bu ndaw rek kenn du ko jéggal da ngay dégg loolu la ñuy daal di jël comme moom lañ doon rëbb bëgg nañ mu juum te juum moom ku ne xam ne ñëpp koy def ci làmmiñ ak ci defin ñëpp koy def ndax boroom xam-xam bi teewul doomu aadama la waaye am na ñoo xam ne bëgg a toroxal xam-xam ak boroom xam-xam dana leen jaral ba saa suñu déggee ñu ne def na ñoomte sàngam ñu waree ko réew mi fàtte lu baax la mu defoon lépp kon loolu itam defe naa ne ci sunuy jafe-jafe la bokk te loolu may wax noonu yaakaar naa ku dem ci ay ëtt yu baree bari dem ci ay jotaay yu baree bari boo fa dégloo da nga gis ay firnde yu leer ci yi may wax nii ci ñoo xam ne nii bëgguñu lu dul ñu ne sëñ Abdou Samad boroom xam-xam la ñu tàmbali di ko wutal ay ayib di ko rëbb ba bëgg koo weer ba kenn dootu ko teg fenn loolu liñ ci jublu rek mooy néewal solo xam-xam comme dañoo bañ xam-xam nekk ci géew bi moo tax lépp lu koy néewal doole dañ ciy nekk ndax dañoo am na ñoo xam ne su fi xam-xam nekkee ñoom dootuñ fi nekk nit koo xam ne nag bëgg naa jël daraja yépp ak cër yépp kon bu fekkee xam-xam ca la bokk te moom nekkul ci moom li war a doon ab liggéeyam mooy fas yéene nag loolu ñu woyofal ko ba kenn dootu ko teg fenn ba kenn dootu ko boole ci mbir yi su ko defee moom fi mu bëgg a toog dana fa toog loolu it bokk na ci li ko waral nag waaw li ko waral boobu loolu bokk na ci mooy dafa bari ñoo xam ne fi ñu toog waruñu faa toog waaw te xëy na yeneen critère teg na leen fa loola nag tax na ba te loolu war a son na ko mën a saafara ci ne fii mën naa fee toog waaye comme sëriñ yàlla dafa bind ku nekk am lu mu la jox la am solo mooy ñi doon jiite lislaam sax bari na ci ñoo xam ne ca bu jamonoy jëkk ya seen xam-xam demewul noonu waaye nag dañuy fexe bu wut ay borom xam-xam ne ci seen wet ba lépp loo xam ne lu aju ci xam-xam la lu aju ci leneen it lu nekk ñu seet ka ko xam ne rek moo ko mën ñu jox ko teg ko ci loxoom
waaye su loolu amul da nga bëgg a boole dara ji yëpp dajale yorandoo lépp kon loolu li muy andi mooy jafe-jafe da ngay jël dara toog ca loola la ca des nga bokk kook ñeneen ñi ku ci nekk la ciy dara jaam nga jox ko loolu danañ ci ñëw ci wàllu organisation parce que loolu ci suñuy jafe-jafe ci la bokk waaye itam nag mbir mi duñu mbiru ñooñu rek mbiru borom xam-xam boo xam ne itam daanaka pas-pasam dëgërut taxawul fu dëgër engagé wuwut dafa cee bari ay borom xam-xam yoo xam ne engagé wuñ nga xam ne da ngeen di bokk daara ju ngeen jàng bokk lu ngeen di wax bu ngeen wéetee waaye suñ génnee ci penc mi nag bëgg am ñu bëgg lu leen neex tax ñu waxee loo xam ne ni wala sax nga wax ba bàyyi ñu jox leen ñu waxee foo xam ne la tax ñu waxee mooy penc mi waaye su ngeen bokkee dugg ci biir néeg ba yéenay bokk sax sallaaw lu ngeen di wax loolu itam ci problème bi la bokk waaw borom xam-xam bu taxawul fenn daanaka ma des naa wax ne gëmul lu am solo ndax fi mu taxaw heure bu nekk rek mën na faa jóge mën naa wax leneen te ni ma ko waxee li ci gën a doy waar nag mooy soo wéetee di wax leneen waaw te bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a suufeel xam-xam dañuy bëgg ci ku mel noonu ndax day boo waxee dañu lay wax ne yéen a bokk fu ngeen jógee moo tax dañuy ni ñuy bëgg sax mooy ku mel noonu nag moom la ñuy wax ne mooy borom kii gis nga ko de moom jàng na xam na lii waaye gis nga ko mooy borom pëstéef moom teewu ko nekk taalibe mel ni taalibe moom dafa dàqoonteeg jàng loolu sunu problème la moo tax dañuy bëgg koo xam ne daa xam ba pare engagé wut nga xam ne bu nekkee ci penc mi lii lay waxee day si dàkk rek bëggu nit ñi dàkk rek kilifa gu mu bëgg mu bëgg ci moom wala nit ku mu bëgg ci moom wala mbooloo mi mu bëgg ñu bëgg ci moom ba génne li ci seen poste xëy na la bëgg wala daal seen daraja ñu darajaal ko la bëgg tax na léeg-léeg mu jënde loolu la mu xamoon nag la lépp mu jënde ko loolu ni ñu koy faral di waxee rek am na borom xam-xam boo xam ne day wax ne fekk fi nit ki bu bëggee noppalu su bëggee lu noppalu te neex mooy day fexe fi ba li ñuy wax rek mu di ko waxandoo ak ñoom doo am benn jafe-jafe fekkal fi nit ñi nekk la ñuy wax nga di ko wax la ñuy def nga di ko def sa problème du bari waaye boo fi waxee lu nit ñi dul wax wala nga defee fi lu nit ñi dul wax defee rek soo moytuwul say problème dana bari loolu nag moo tax ñu baree bari dañuy ragal wax fi lu nit ñi baaxoowut a wax ndax su boobaa ñu dëkkal ma fu ñu dëkkalu nit ña léeg-léeg sax ñu xeexam ñu guerre ma nag guerre boo xam ne ñëpp léeg-léeg duñ ko attan ndax am na ci ñoo xam ne ngànnaay bu nekk nag mën nañ ko dóor ci sa kaw soo melee noonu di wax lu bokkut li ñuy wax soo moytuwul nag ngànnaay bu ne mën nañ la ko yéemuñ la ko dóor waaw yàq sa askan léeg-léeg sax ñu ne sa bàyyi juru la bu leen neexee wala fu leen soob rek ñu dëkkal la fa waaw dëkkal la ci néeg yoo dëkkut ngir ne rek boo doyadee da nga daal di noppi ndax da ngay tiit du ko defee wala comme ni ma ko waxee rek ñu ne amook taalube comme bu fekkee yow jàpp nga ne ki la koy wax moom mat na moom la fi sëñ bi teg moom la fi sëñ bi bàyyi pour mu àtte wax na kuy taalube ku du taalube soo gëmee loolu moom xëy na da ngay daal di ragal deltu ginnaaw su fekkee ne jàpp nga ne yow sax da ngaa jàpp ne ci ñi war a wutug taalube la bokk yéen ñaar ñëpp kat da ngeen di wutug taalube te kenn xamagul ku ko ci am su boobaa moom kooku du la tax a taxaw waaye nag soo jàppee ne nag moom ab atteem bu dog la te it am na sañ-sañu war la atte su boobaa moom bari na ñoo xam ne loolu moo leen tax a deltu ginnaaw xam nga am na ay yeneen jafe-jafe yoo xam ne ci jafe-jafe yi la bokk mooy comme noonu ma wax ay mbir yoo xam ne niñ koy waxee dañuy fexe ba ay baat la yoo xam ne dañ koy ràbb di ko jox nit ñi ñëpp di ko waxandoo te soo toogoon laaj leneen waaw baat bi li muy tekki boo moytuwul doo ci am tontu bu leer masalan ak taalube ci baat la boo xam ne kuñ ne ñàkk nga ko moom daanaka dara day mel ni dara di sëtu fa moo ne nag baat la bu jar a waxtaane ba xam mooy lan nag ndax léeg-léeg nga dégg ko dugal foo xam ne wax dëgg yàlla yow mën naa am dugaloo ko foofa léeg-léeg itam boo xëy na boo jëloon ay taalibe yu bari ku ne nga ber leen soo jëloon fii ñi ne fii ci jumaa ji rek jël ci ñaar fukk ku ne nga wéet ak moom ne ko waaw ak taalibe mooy lan soo moytuwul da nga am tontu juróom boo moytuwul da nga am ñaar fukki tontu yu wuute moo ne lu leer la
dañ ko waroon laaj ki ko fi indi rek te mooy sëñ Touba su boobaa moom mu wax la ko mu leer waaye su ko ku nekk bëggee wutal boppam nag nam ko déggee ak nam ko arrangé ak nam ko neexee su boobaa jafe-jafe day am loolu moo tax mustalahaat yu bare bari léeg-léeg xam ngeen dégg ñu naan mag moom waaw mag moom kan moo ko fi indi ndax sëñ bee ko fi indi te day mujj dem ba bokk ci biir dégginu murit mu mel ni maanaam ci fondement yi la bokk ci ponk yi la bokk te mën naa am ka ko wax dafa xooloon jamono laaj ko mu waxe ko noonu ngir xam na ne soo booba loolu rek moo mën a doxal jamono waaye dañ koy di mujj def alxuraan def ko ponk boo xam ne moo tax léeg-léeg dama bu ñu nee mag moom ma ne xanaa mag jiitu man su ma fekke woon bañ koy wax dama naan mag jiitu waaye mag moom waaw ndax ku ne gis na nag mag moom li mu andi ci ay fitna am na bari barab yu bokk xëy na andiwu ko fépp waaye bari na barab yoo xam ne mag moom andi na fa fitna yu bare bare est-ce que mënuñu woon a wax rek mag jiitu su ko defee ñam jiitu dañ toog ak ñoom wax ak ñoom diisoo ak ñoom waaye boo moomee nag du la neex sañ nga ko caa def yooyu yëpp di ay baat yoo xam ne daal bëgguma cee xuus ba sori ci lool waaye daal baat yi ñuy jëfandikoo mat naa seetaat mustalahaat yi ñu jox ko maanaam mu wóor mu méngoog njàngaleem sëñ bi te bañ a bàyyi ku nekk rek di ko awte fu mu la neex ak ni nga ko gisee. sunuy jafe-jafe ci biir bokk na ci mooy ñàkk xam googu mën a wax dafa jur ci moo ñu yóbbu ci yi may wax nii ci biir ñàkk xam laa koy dugal mooy ay nettali yu baree bari maanaam fi ne yoonu murid am na koo xam ne jàngul sax de jàngul waaye def naa man daal dëgg-dëgg seen waxtaan yi man sawaruma ci di ko déglu te taalube la kat wala boog taalube ko jur def naa man sawaruma déglu seen wax ndax yéen daal seen ay nettali dafa bari ci seen waxtaan seen ay nettali rek man daal dëgg-dëgg daal nga xam ne day mel ni ku la gën a dajale nettali yu bari daanaka moom tubaarkalla moo ne ci waaw kon loolu itam wax dëgg yàlla doy na waar sëñ bi li mu bind lépp ñu bàyyi na ko fa ñukk di sukkandiku ci nettali kese rek te kenn du laaj ki ko nettali kan la fu mu jógee xam nañ ne am na ñu ciy góorgóorlu sax léegi di ci def bi ñu gisee ne ràbb am na jaxasoo yu am ñuy wax ne bii moom nettali bu wér la te loolu daf ko mat ni ñu ko defoon ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko waroon def ci li ñuy nettali ci mag ñeeg sëñ bi ndax am na mag moo xam ne mën naa am sax musta fekkee fa ñuy waxee te danaa la man maa fekkee toog ci jotaay sàngam te am na jotaay am na jamono yoo xam ne mag mooma sax ñemewut a wax ne dégg naa ci sëñ bi waaye bi mu xool na gis ne léegi yëf yi rax na léegi nag waaw day wax su ko defee defe na am na sunu mbokk sëñ Alaaji Mbàkke def na ab liggéey bu am solo ci loolu waaye liggéey la boo xam ne mbooloo ko war a séq du liggéeyu kenn ay mbooloo ko war a séq te war koo def programme mu doon seen yitte parce que loolu xam-xam la boo xam ne bu mat a ndax ci la bokk kenn waxul ne nettali bokku ci waaye am na ci nettali yoo xam ne nag wax dëgg yàlla su noppee rek waaw da ngay ñun ñëpp dañuy maa sëgg rek ne cell waaye ku ne da nga xam ne bii nettali moom doy na waar ndax nettali boo xam ne day wuteeg diine wooteeg li sëñ bi doon woote buñ ko nettalee it wax dëgg da nga ci amul pexe rek waaw da ngay noppi nag cell rek ginnaaw mën a sañoo ko weddi waaye lu àndut ak diine àndut ak jàngaleem sëñ bi moom wax dëgg yàlla loolu yooyu nettali te nag mu bari fi lool. bokk na ci suñuy jafe-jafe mooy daa mel ni góor xam naa mi ngi wàññeeku sax nag léegi waaye dafa mel ni dañ doon jàngal góor ñi rek ba ci jigéen ñi waaw société boo xam ne ñaara ko seq góor ak jigéen góor gi moom ñu yóbbu ko ci daara gi mu jàng jigéen ji nag ñu jox ko sa bàjjan waaw bu ko defee ñu jàngal ko xëy na bu mu fer ijji rek jeex na bu ko defee ñu daal di xool ci dongo yi demoon ci daara ja ñoom jàng nañ as lëf tëral nañ ay téere xam nañ tuuti ñenn ñi sax xam nañ lu bari ñu daal di jël ci ñooñu rek jox la waaw ñaari nit ñoo xam ne itam kii daa jàng kii jàngut bu dëgg yàlla ñu war a séq njaboot moo ne sëñ bi moom ku ne xam na ne li mu jàngale bokkut ak loolu li mu jàngale mooy doom yu góor yu jigéen yëpp doon jàng gis ngeen leen ñu taalif yi ñi ay taalif bind ay kaamil waaw lan moo waral ñu àgg foo xam ne bañ fa àggee rek dafa mel ni li sëñ bi doon wane ci aw yoon dañ ne ko fa ñub xàll weneen yoon mu mel ni yooyu mooy yoonu murit loolu
jigéen mësta des ginnaaw ci yoonu murit te mel na ni te gis nañ ne loolu bokk na ci bunt yi nga xam ne mën naa andi problème bu rëy ci yoonu murit ndax noon yi bunt boobu ci li ñuy songee lislaam ci la bokk te ku wax lislaam it xanaa muridisme da nga xam ne te kon mooy suñ ci taxawut ci xool taxawaayu jigéen ci biir yoonu murit yan jafe-jafe ci am nuñ ko war a saafaraa dañ cee war a toog waxtaane ko moom it li wér mooy dana mas a andi problème gis ngeen ne ci liste Touba gis ngeen yooyu mu andi woon yooyu ab tàmbali la rek bis dana mas a ñëw boo xam ne danañ wax lu ëpp loolu te danañ ko yóbbu fu gën a sori foofu loolu nag nit dafay teel a gàttandu ay mbir saafara ko bala moo àgg fenn fi waaye soo ko dee bàyyi rek ba mu ñëw ne xës ci sa kaw nga door a xool noo koy saafara su boobaa mën na andi ay jafe-jafe waaye gis naa ne mbirum jigéen ci jàngal ko ak yar ko def ci moom li Sëñ Tuubaa bëgg mu ne ci moom li ne ci góor ñi ci pas-pas ci góor ñi ñam nekk ci ñoom ñu fexe ba mu nekk ci jigéen ñi loolu defe naa ne lu mënta ñàkk la te noonu lañ ko doon defee ca ñu jëkk ña waaye léegi nag mel na ni xëy na sax daara yi léegi mi ngi ci soppi lu bari ci loolu waaye yëg-yëg bi da cee war a am solo ñu xam ne danger la fu noonu yi mën a jaar la pour attaquer nu pour néewal nu doole te bis dana ñëw ñi may wax nii mu doon xadiyee bu mag a mag a mag a mag suñ ci teelu te taxaw ndax léeg-léeg xew événement day ñëw rek ñu coow ko noonu jóg ci wax ci liñ ci war a wax ñu daldi mu jàll rek ñu defee ne jeex na fekk na am na koo xam ne moom ca loola moom la far de moom la defu liggéeyam am na koo xam ne ma nga ciy bindu téeréem am na koo xam ne moom ma ngay wut ñum ci àndal ba fas yéene bu jógaatee beneen jóg dana wuteeg ba mu jëkkee jóg yooyu yépp nag di yu mat a bàyyi xel kon li ñu wax lépp nag ci wàllu xam-xam ak jafe-jafe yi mu indi ak ñàkk xam-xam ndax jigéen ñoo xam ne maa ngi koy waxtaaneeg sunu menn mbokk xam ngeen ne daayira yi am ci kër yi daayira yu am solo la yoo xam ne am na rôle yu am solo yu muy suyee waaye am na nag jafe-jafe boo xam ne bu ci mat a bàyyi xel la ndax gis nañ ne léegi buñ ne daayira sëti sàngam niñ leen di tege ci biir baas bi tegin wi rek góor ñeen toogee ne jàkkaarloog jigéen ñi ne jigéen ñi xam naa ana sëñ Xalil war na fee nekk waaw moom ndax léeg-léeg da ngay am loo xam ne moom foog nga am koo mën jaar ci moom rek di wax li nga bëgg a wax waaw su ko defee sunu maam soxna musli waa kër soxna musli seen sët yi ñu nga fee ñu jël góor ña teg fee xanaa ku wax boppam xanaa ñu jéggal ko wokk xëy na ku wax boppam ñu jël góor ña teg fee jël jigéen ña teg fee ñu jàkkaarloo ci baas bi jigéen ñi léeg-léeg ñu génn seetu bopp neen yaag góor ñu sàggan ña ak jigéen ñu sàggan ñi waaw su ko defee te mu nekkoon jotaay boo xam ne xalaat bi amoon na solo waaye am na yu ko yàq te kenn du ci waxtaan kenn du ci xalaat te loolu ko yàq dafa matana waxtaane ndax dafa am koo xam ne ku ko wooteel bis am na loolu waroo ko caa sañ dafay dàqonte ak ki nga ko wooteel am na mazahir yoo xam ne kenn waratu ko faa gis waaye nag su fekkee mënees na faa gis lu nekk ba nga xam ne du soreek ndaje yay xew Ndakaaru ci yenn barab yi boo demee Sorano xam naa ku dagg waxtaan yi dagg jàng yi génne rek ñaari mbooloo yi génne ma ca Sorano wala Grand Théâtre génne léeg-léeg yi ci sun baas yi xam naa kii seetaan moom boo waxul moom du mën a xàmmee ba xam bii ban moo ci bi mu wax ne jotaayu diine la kon nag yooyu yëpp itam defe naa ne ci yi mat a bàyyi xel la ci mbir yi kon ñu mbiru xam-xam boobu ak li ci aju ñu jóge ci nag dem ci wàllu problème organisation nun bu ñuy joxañ suñu bopp bokk na ci yi ñu war a joxañ suñu bopp mooy mbiru organisation dañuy am lu am maanaa war koo mën a wane nu am solo waaye sunu ñàkk organisation day tax boo moytuwul sax bu ñu fay jógee maanaam aw xas lañ ñu fay jëlale ndax nanu ko woneek nañ ko doxale kon wàllu organisation dafa nekk lu am solo te Sëñ Tuubaa fonkoon ko loolu moom it xam nga moo tax ma ne ni ñuy jàngee ak di ko nettalee yoonu murit jàpp naa ne daal am na lu ci xaw a des ndax nit ki li muy jàng di ko wone daa war bu ci jógee bu noppee daat ne man nag moo tax ma bëgg a teg fii sama tànk
waaye su fekkee jàngu nettali ko pour damoo ko ak bëggee ko rek la du am solo lool te loolu moo ëpp nag ci li ñuy def li ëpp ci li ñuy def sunu noppee duñu wax ne waaw nun nag dana buñ ci jógee nag kii ñu doon jàngale mooy kii nii la mel bind yaa ngi nii ñun nag dañoo bëgg buñ ci jógee dem fii bu ëllëgee buñ defaatee màggal ga ñu ne ah ñoo waxoon ne dañ jóge fii dem fii tey nag romb nañ foofu ñu ngi fii bu déwénee fii leen bëgg àgg day mel ni doxin woowu bariwul lu muy am lool ci sunuy mbir moo tax ñàkk organisation bi tasaare na sunuy doole day bari ay yoo xam ne soo leen boole woon ñu def lu ñëpp yéem waaye ku ne day bëgg a bari ci sa ruq di def sa yëf te dara du leen lëkkale ku ne loolu sax mën naa am ba pare ñu am lu leen lëkkale waat waaye su fekkee bu dul loolu amut nga xam ne ku ne da ngay xam ngeen ne léeg-léeg ci daayira yi man quartier bi ma nekk di Géejawaay soo doon wàññi daayira fa nekk daayira Sëñ Tuubaa dana jege juróom fukk ku nekk wutu turam te la ci gën a am solo mooy boo xoolee la ñuy def benn lay doon waaw léegi lu leen waroon a mën a tee boole juróom fukki daayira yooyu bu dee juróom fukki nit kay xanaa moo ëpp doole juróomi nit ak fukki nit su ko defee ñu mën a def lu am maanaa lu mën a jariñ ñëpp waaye ku nekk da ngay beru ci sa ruq te li ñuy def lépp lenn la kon loolu yaakaar naa ne doon na am solo suñu xasee dégg ne am na mbooloo moo xam ne ñooy taxaw ci nangam ñun ñëpp ñu maase ku am xalaat bu baax jox ko mbooloo mooma mu am ndam te nga seeti beneen tool boo mënta dugg ci booba tool waaye day mel ni daal loolu jafe-jafe la moo tax ñàkk ko organisation mooy indi itam xam naa ñu jéggal ma ndax misaal léeg-léeg du mën a ñàkk lu mel ni Matlaboul Fawzayni hôpital bi xam ngeen ni am na ay taalibe yoo xam ne ay médecin lañ taalibe médecin am na daayira boo xam ne ay médecin la dajale anañu soo moytuwul la ñuy def du weesu réunion dajale xaalis ñëw siyaare si joxe àddee waaye dëgg-dëgg ab médecin ndax wërta mën a def ci tool liggéeyu Sëñ Tuubaa bi lu ëpp loolu nag li ñuy séntu ci ab médecin mooy waroon naa mën a nekk tey ñu ne samedi bu nekk wala dimanche bu nekk daayira médecin yi am na spécialiste sàngam ci wàllu sàngam samedi ak dimanche ña nga Daaru Musti bis sàngam ku am feebar sàngam ñëwul fekk leen fa ñu seet la gratuitement indaale ay garab yoo xam ne mën naa am danañ ko mën a jaayee 500 francs wala ñu jox la ko gratuitement dëgg-dëgg loolu lañ soxla woon ci médecin boobu waaye su fekkee daayiraam du wuteeg daayira ba ca Sandaga na waa daayira yi waa Sandaga ak waa daral ga ak borom sareet ya day mel ni ñoom ñëpp seeni daayira du soree nuñ koy defee te waroon nañ kenn ku nekk li nga nekk xam ko man ko ci nga war a liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax jàpp ngeen ne am na liggéeyal Sëñ Tuubaa lu gën a rëy li ngeen def nii loolu nag ci problème yi la bokk sunuy problème bokk na ci da ci am ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek lépp loo xam ne mënuñ koo def muy lu ñuy làmb di ko daj mu di ko xool mu rëy lool jàpp nañ ne bokkul ci liggéeyal Sëñ Tuubaa danaa koy nettali fee léeg-léeg waaye tey du ko jar ci nit ñi ni ñuy jaawalee jàpp na liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy ne ca tool ya bu ñu wootee xel koom nga ne ca waaye jàpp nañ ne lii moom lu woyof la ñenn ñi dañ koy woyof ñenn ñi sax di la ko sabooteel waaw di la ko sabooteel di la sabooteel ña ca nekk mel ni lii moom te ku xam-xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu gën a fonk moo teema nettali xissa bi rek ndax ñu mën ci déggee waaw dama amoon sama baay bu baax ñu di ko wax Sëñ Saliou Touré di nijaay sëñ bi jàkkaarloog man dama nekk Cees yor daara ji moom mu nekk fii nekkal fi Sëñ Tuubaa di def nag bu mel ni waxtu waa ngi dem de waaw mu mel ni muy def nag bu ñuy def xel koom ndekki maag wala gorba wala yooyu buñ ci àggee rek mu taalibe yi ñoom dañuy takk seen rajo foofu yokk ko nag ba waa école bi dootuñu mën a jàngale
mu am benn bis nag ma sol sama daal dem ba ca moom ne ko daal nun daal sunu waa daara ji mënatuñoo jàngale te li ko waral mooy rajo yi ñu takk fii te ginnaaw ceeb bi moom rajo yi togg ko xanaa matta koy togg xëy na waaye ceeb moom ay rajo togg ko ma ne ko damaa bëggoon na kon rajo yi ñu wàññi ko ba ñu jàng def li ñuy def suñu noppee bokk ñu yokk ko waaye comme magu murid la mu jaar ma foo xam ne ma man de soo damaa defoon ne da ngay tëj sa daara ñëw ànd ak man ci liggéey bii nekkul ma ne ma de man de defoon naa loolu ngay def loolu lii daal yéem na moom ma ne ko waaye man it ma xaw a muy sama baay ma ne ko man de sëñ Tuubaa dalaa jox aw liggéey jox ma liggéey ma jàpp ne ku ci nekk ci sa xel koom nga nekk ku ci ne da ngaa war a jàppale sa moroom ba ak xel koomam jag waaye man fa ma nekk sama xel koom la mu am bis nag ma nettali ko ci barab sëñ Soye bu Kébé ne ma man de li nga wax yéem na ma ndax dama ko wax sëñ Murtala mu am lu ma ca tegal moom it ne ma yaakaaroon ne la nga nekk sax moo gën xel kooma ma ne ko déet loolu moom ñëmu ma ko wax mu ne ma bu ko yàlla waxee nag ma ne ko bu ko yàlla waxee nag yaak sëñ Saliou kenn laa ci dootu déglu wax yàlla laay déglu mu ne ma jàngal zuyina linnaasi mu ne ma jàngal zuyina linnaasi mu ne ma wal xarsi ba ca wal xarsi ji zalika mataaul xayaati dunya mu ne ma kon nag li ngeen nekk te mooy tabax nit ci xam-xam ak diine lee am na solo waaye lee ko féete kaw ma di ko nettali li lay xamal ne mag ñi ñoo bokk fu ñu taxaw sëñ Abo Kébé nee na laa ilaa mu ne ma man dañ maa yóbboon njurul sëñ Saliou yóbbu ma fa ne ma di ma jàngaleloo ma dégg xumbaayu xelkom bi ak coow leeg laxasaay yeeg ak ña fay dem ni ñuy soowee da ngay mujj defen li nga nekk yow caaxaan la boo amul fayda danga boo muy tuur rek da nga fa bàyyi sa àlluwa ak sa daara dem fekki leen loolu it fulla la nag nit ku nekk xëy na li nga nekk war nga ko fonk nee na ma daal di fay bàyyi daara ja dem xelkoom nee na ba ma demee xelkoom nag sëñ di ñëw sama ginnaaw ne anas abo ñu ne ko moom de daa dem ci tool yi ci liggéey ko mu ne ko lii nga xam ne man boo fi newoon moom laay def man ma farale ko loola mu bàyyi ko fi dem defi leneen defe naa ne jooju ñaari wax yooyu boo ko seetee kon loolu niroo la loolu mooy wane ne loolu it dafa am solo pour taalibe yi xàmmee ko xàmmee liggéey sëñ Tuubaa bi xam ne lu yaatu la kenn ku ci nekk mënu ca ñàkk nag waaye du caagee ne nag kene ca tool yi rek ndax sëñ Tuubaa bu doon looloo du am li mu am cër bi mu am ci ci yonent bi ndax nag demalu ko tool moom wala demal na ko tool yu yonent bi yoo xam ne sëñ Tuubaa da caa nekkoon dem ci jàmbaar man ca muy ay tool ay yoo xam ne day laaj ab gopp ak jaasi du tool boobu de tool bi mu amee xidma bi dara garaatu xidma bi asna xidma du tool boobu kon nag jàpp naa ne moom it ku bëgg am ko liggéeyal te bëgg am daraje bu rëy ci moom yaakaaruma ne ci tool yooyu rek nga ko mën a liggéey kon loolu yëpp di lu mat a bàyyi xel ci mbir yi kon ñàkk organisation ni ma ko waxoon sànq bokk na ci mbir yi ak féetale kaw loo xam ne xëy na ci suuf la waroon a féete masalan tey daayira yi xam ngeen ne dégg ngeen daayira yu bare bare waaye ndax yéen gisagun ngeen daayira boo xam ne dane damay jóg pour jàppale jàngkati xam-xam yi xam naa jombul mën naa am waaye dama ko yëgagut te nëgëri waroon naa fekk ay daayira yoo xam ne dañ naan bii naan damay jàppale daara yi bii naan damay jàppale daara xam-xam yi ndax waaye ñoom am ñu ci bare bari jàpp nañ ne loolu du liggéeyal Sëñ Tuubaa xëy na tëli ba fee def lamp yi fële def nangam fële jàpp nañ ne foofu fi la liggéey bi nekk te jàpp nañ ne tabax taalibe yi Sëñ Tuubaa yi bañ fi ñu war a taxaw ñu taxaw fa jàpp nañ ne li war a nekk ci ñoom ba fu ñu dem ku leen gis xemmem leen xemmem bi Sëñ Tuubaa nekk jàpp nañ ne loolu dara féetewu ko kaw kon loolu yépp jàpp nañ ne daal ci mbir yi la bokk beneen bi ci des mel na ni ñu ko bëgg woon xam naa waxtu waa ngi nuy xaw a jatt tuuti beneen bi ci des mooy ci wàllu spiritualité widd bi ñuy dund fii nag fu xaw a doy waar la xam naa ne na xam ngeen ne ab tarixatul muridiyya tarixa tasawuf la
waaye problème bi ci am mooy soo ko dee xool léeg-léeg ci ñenn ñi da ngay mujj laaj ba xam dëgg-dëgg nag lu ci wàllu spiritualité nga xam ne ñu néew ñu xam safoo bi ñoo koy dund waaye ñi ci des ñépp ci faraax la ñuy dund maanaam vide la ñuy dund te tasawuf moom bu amul spiritualité problème day am te nag li may wax nii lu mat a xoolaat la ndax loolu dafa bari lum jur ndax jur na ay taalibe murid léegi di dem ci yeneen tarixa yi di wax ne parce que dañu maanaam wàllu spiritualité boobu dañ ko mar te gisuñ ko fi xaw ma ndax li may wax ni masalan tey ban ñaata ci ay taalibe ñooy wérdul maaxuus wala sax yeneen dog yi ñu leen jox xëy na sax bi phénomène xasaayit yi xewee nii wàññi na ci dara waaye defin wi itam léeg-léeg ak yenn ci ginnaaw day tax mu yàq lu bare bari ba tax na programme spirituel daayira yépp dañ ko waroon am te loolu borom xam-xam dañ ci war a liggéey maa ngi wax ne sëñ Abo Kébé ak sëñ Ibrahima Khalil mi ma doon wax sànq am na liggéey boo xam ne ñoo ko bokkoon liggéey ko ci fànn googu muy wàllu spiritualité boobu naka lañ koy génne ci programme sëñ Touba ba nit ñi mën koo jariñoo ba koo xam ne yor nga sa daara man caa sukkandiku ba di animation spirituelle boobu yëpp mën a am ci biir daayira yi mën a am ci biir parce que vide la boo xam ne ku ko reconnaître it ñi ngi commencé gis ay jeexitam xëy na bari na loo xam ne nag boo nekkee Touba ak Darou Moussi doo ko gis waaye boo nekkee ci yenn ruq yi ci nu mel ni Ndakaaroog yu demee noonu da ngay gis koo xam ne nii jàmbaar la ju ñu ràññee woon ci biir yoonu murit mu ne ca kuréel yaag ne ca café yaag yëf yi fan yi waaye léegi bàyyi na ko fa ma nga ca yeneen yi ñuy toccal ak yeneen yi ñuy wax yooyu yëpp nag soo ko joxoon li sëñ bi joxe mu doy ko sëkk waaye ginnaaw kenn du leen ko jox nag waaw moo tax ñu am widd boobu moo tax mbir moom wàllu googu wàllu boo xam ne boroom xam-xam yi war nañ ci te moo indi itam su ngeen gisee ci biir yoonu murit itam ñi ci fexe ba créer loo xam ne niru na programme donte teguwul ci fa mu war a tege waaye am na daal lu ñuy fexe ba di ko jox programme seen i taalu bi fi ne ñooñu ñoo gën a seen mbir a gën a dund waaw maanaam du ma xuus ci loolu nag tey ñu dimbale ma xëy na ma bàyyi borom xam-xam yi ñu waaye gis naa ne ñi yor xeeti programme moo xam am tëgg la moo xam fecc la moo xam programme ba daal nu mën a bindoo rek na tudd programme waaye ginnaaw yoroo programme nga xam ne taalib bi da ñëw rek dugg sa kër nga laaj ko waa kër ga yewi ko mu dem soo moytuwul kër ga du xumb du dund waaye nag su amee programme moo xam nag programme nu mën a demee rek baax na waaye ñàkk programme moom yooyu itam mat a bàyyi xel la ndax xam nga ndaw ñi moo tax ma ne ndaw ñi da ngay gis ne dañoo riir ñoom ñëpp wut ci sëñ bi waaye jafe-jafe bi ñu am mooy ban loxo moom lañ dajeel ban loxo moom lañ dajeel moo leen di tàggat foofu la problème bi nekk bu ndaw ñi wutee sëñ biit riir wuti sëñ biit bari na ci ñi loxo yu ñu dajeel yoo xam ne boo moytuwul fañ leen jëmee moom lu mën a xew moom du doon ci sëñ ba moom waaw kon yooyu yëpp di yu mat a bàyyi xel bokk na ci jafe-jafe itam mooy kenn ku nekk léegi sa maam dalaa ñor ak sa bàyyi lool ak sa sëriñ ñu bàyyi fi sëñ bi nga xam ne boo koy xool sëñ bi day xaw a wéet léegi ñu néew fay nangoo toog man nag maa ngi ci sëñ ba man maa ko ma fa fekk waaw waaye gis naa ne ñu baree bari léegi ci seen maam lañ toog mbaa ci seen baay mbaa ci sëñ bi mbaa ci seenub sëriñ loolu jërul détaillé jërul xuus ndax ku nekk yaa ngi moo waral nag li ma waxoon sànq ci xisas yu bari yi ràbb yi ginnaaw da ngaa bëgg fi nga nekk ñu ne foofu rek la fi la sëñ bi yenniku ay bagaasam mooy tax xista boo jot rek buy dëgëral loola waaw wala nga bu ko jaree sax nga ràbb ko léeg-léeg ngir loolu mën a am kon loolu itam te loolu lépp àddunaa ko andi ak ku ne bëgg koom-koom mi àdduna ak taalibe ak yeneen mbooloo jaral na ñu baree bari lu baree bari ba tax na ñu bàyyi fi sëñ bi ne ci seen bopp ak seen maam loolu moo andi itam léeg-léeg ñu wax la maam joo xam ne yow fekk woon nga dara ci moom waaye suñ koy nag ci liwaat ci jotaay yi wala baas yi da nga naan xanaa du kii du ko ma xamoon nag day doy waar de da nga naan xanaa kii nag du ka ma xamoon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la jafe-jafe yi daal bari na bokk na ci jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu politique la waxoon naa ko junj ko mooy léeg-léeg ñu noppi xam ngeen ne politique bi léegi mooy adduna
ci la ñuy jaaree ba yilif adduna bi di soppi lu bari ku ci maandu nanguwoo cee wax nanguwoo cee def soo moytuwul da nga am jafe-jafe bu rëy waaw te loolu mi ngi nuy tàmbalee dal lu nekk ñu maandu ca duñ ca wax te fekk na dañoo waroon toog wax ne ku mel nii lañ bëgg ku yor programme bu mel nii ku ko yor mel nii yor programme bu mel nii ñu ànd ak yow soo ko melul ñu wan la ginnaaw waaye nag maandu ci ku ñëw ku nekk rek mën a jël sa njaboot yóbbu la fu leen neex dugal leen ci lu leen neex bu ëllëgee ñu jël njaboot yooyu sax ñuy dal ci sa kaw di la saagaaka wax lu leen neex loolu yëpp nga ba pare da nga toog ne man dama ciy maandu rek loolu itam ci jafe-jafe yi la bokk. jafe-jafe bi ci des itam mooy jafe-jafe dëkk Touba bi sëñ Touba moom la bëggoon li mu ko wax ko ci Matlabul Fawzayni wax ca lam ci wax lépp waaye ndax ñi ngi koy évaluer di xool ba xam li mu waxoon ci Matlabul Fawzayni ci programme fuñ ci toll lan lañ ci jot a def ak lan lañ bàyyi loolu yaakaar naa ne lu mat a def la. beneen bi ci des mooy am nañu problème mu li nuy sëñ Touba jàngale nan lañ koy joxe ñeneen ñi nan lañ koy joxe ñeneen ñi fi ne boo ko dee seet ba ci biir soo moytuwul nun nooy waxaat ak suñu bopp ci biir rek jotaay boo dem soo moytuwul da ngay gis ne murid yi ñooy wax ak murid yi waaye wax ak ñeneen ñi fexe ba message sëñ Touba bi àgg ci ñeneen ñi am na ci jafe-jafe bu rëy te loolu moo war a doon suñu yitte nun ay murid lañ moom la ñuy dund njàngaleem sëñ bi ñu bari ci ñun xam nañ ko li ñu bëgg mooy comme ñëpp la woo ñu fexe ba ñoo ñu jot ci loolu nag jafe-jafe yu baree bari la ko waral mooy njàngaleem sëñ bi li mu bind àggul ci ñu bari traduction yi ñu ci war a def ña ko war a def ànd ko ba mu nekk liggéeyu groupe mu tege ci xam-xam bu wér defuñ ko kenn ku nekk day beru fee rek traduire lu la neex ak na nga ko dégg ak na nga ko gisee ba la ca des nag mu gën a garaaw moo di ne ki ñuy woo di ko woo ci sëñ bi soo moytuwul dañ ci laxasaale suñ culture bopp ak suñuy aada bu ñu joxe sëñ bi lañu war a joxe waaye waruñ cee laxas aada te léeg-léeg dañ koy jaawale léeg-léeg ñu boole ci suñuy maxtoog suñuy caayaak te loolu bokkul ci nag waaw loolu moom suñu yëf la neex nanu nu di ko def waaye nag bokkul ci yooyu yëpp nag dañ koy jaawale di ko ci boole léeg-léeg loolu nag andi na ay jafe-jafe yu baree bari moo tax day mel ni ñi jóge ci dëkk sàngam ñëw ci nun suñu fexee ba jox leen yoonu murid dañ leen a war a bàyyi ñu dem nag nañ leen li ci jëkk mooy nañ leen jàngal lan mooy li sëñ Touba ne woon waaye suñ ko xasee xam nañ leen bàyyi nag ñu dellu seen réew suñ demee doon seen seexi bopp doon seen kilifa bopp waaye suñu leen bëggee tënk ci nun fii ñu nekk li ñu nekk moom yëf yi dana yeex a dox nañ leen bàyyi ñu dem ak seen bopp nag te yóbbaale sëñ bi waaw yóbbu ko nag mu dëppale ko fañ jëm fii moom bëggoon naa fi wax lu bari waaye waxtu yi du ko maye ndax dañu amoon problème bu mel noonu ak Cheikh Jaadul Xaq mooy Cheikhul Azhar dafay mës a ñëw gaa yi jaar ak moom fu bari andi ko Thiès boobu man may directeur école Thiès ba mu ñëwee ma ànd ceeg ku ñuy wax donc Oustaz Sari Salaam fekk ma mu ne ma daal dañoo présenté Cheikhul Azhar yoonu murid waxe ko ci waxin bu bon a bon mu ne ma nag léegi da ngay fexe dajale ay borom xam-xam ngeen bind leeral kan mooy sëñ Touba ñu def noona ñu ñëw Cheikhul Azhar ñëw fekk ma Thiès ci école ba mu ñëwee am nañu ku mu àndal koo xam ne bëggutoon mu wàcc waaye comme man yàlla dogal na Égypte laa jànge maag sëñ Abdou Samad ñoom ma làkk koy naar yi foofa fexe ba mu bëgg xam ne fii moom këram la fokk day wàcc ba mu wàccee ñu jox ko kayit yooyu yëpp ba mu demee visite bi nga xam ne moom la doon def dañ ko génne ci benn téere bokk na ci lañ ci wax mooy nun bañ ñëwee Sénégal liñ ñu waxoon ci sëñ Touba gis nañ ne ndekkee loolu lépp dara du ci dëgg kayit téere boobu amoon naa ko sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir laa ko abaloon mu téyeku nee na du ma ko delloo yéen ñëpp ngeen dégg ko waaw kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la ci yoo xam ne day wane ne am na liggéey boo xam ne suñ ko defee mën naa soppi lu bari waaye day laaj ñu def ko ci definu bi ci des itam mooy côté social bi murid yi war nañ ci gën a taxaw dëkk bi da ngay dégg dëkk bu tàkk te mën naa am sax ay taalibe nga fa ñu ne seen alal lépp tàkk na waaye doo dégg benn taxawaay boo xam ne jëmmi yoon wi taxaw na ko ci ñoom loolu la nga dégg ku feebar mënta faju kenn du ca taxaw jàpp naa ne boo googu fànn itam fànn guñ war a taxaw la liggéey ci te mooy taalibe yi Sëñ Tuubaa yi jullit ñi fu musiba amee ci seen kaw ñiñ war a jëkk seen mooy njabootu Sëñ Tuubaa bi ndax baatu xidma bi mu nu andil buñ fekkee ne dégg nañ ko
war nañoo xam ne foofu la war a gën a jëm kon bokk yi nañu xam ne daal loolu defe naa ne li sëñ Saliou defoon ba Sonacos lakkee ab bind la woon boo xam ne taalibe yi murid yi war nañ ko toog càmbar ko wut ci programme li sëñ Sidi Muxtaar def bi mbënn mi amee Dakar loolu war nañ ci toog càmbar ko def ko programme boo xam ne day wéy waaye day mel ni rek yooyu yëpp day jàll duñ ci jëlee dara duñ ci jëlee benn programme te xam ngeen ne sëñ Touba nee na woon wal tubashir bil yataama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiini lan lañ def ci loolu wal tubashir bil yataama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiini waaw wàllu ñi ñàkk bàyyi jërim yi ban programme la ci yoonu murid am bokk yi li ma fi bëgg a wax bari na te waxtu wi xat na maa ngi koy yemale foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf sëriñ Xaadim Lo ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te mu aju ci jafeñ-jafeñ yi nga xamante ne ñi ngi koy dund ci biir murid gi te jafeñ-jafeñ yi ci ëpp nag bàyyi ko ci ñun yaakaar naa ne tey jii nii kenn ku nekk ñun am na lu mu doon yëngatu loo xamante ne xañ na ay njumte la njumte yooyu nag fàttali nga ko yaakaar naa bu ñu fi jógee incha allah kenn ku nekk dina xoolaat sa bopp ci jima saafara ay njumte yu bare bari yoo xamante ni ñu ngi ci woon. xam naa ne li ñuy jéggul rek mooy xataayu waxtu wi ndax li mu waajaloon ëpp na lii sax nag waaye nag ginnaaw dañuy jox kaddu gi Serigne Abdou Samad Mbacke moom tamit su ko defee mu am ab taxaw seetlu boo xamante dana ko def ci li nga xamante ne moom la Serigne bi na waxtaanee kon ñu jox kaddu gi Serigne Abdou. alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mboolem mbokki julli fi taw yépp ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi ñaal ñëpp jàmm sant sëñ Xaadim Lo ci waxtaan wu am solo yi xam ne wax na ko fi may wax ne bañ commencé ci koor yi ba léegi thème bu ne def nañ ko fi yëpp am solo waaye tey bi moom bokk na ci ëpp solo nit bu fekkente ne dafa am jàngoro ju ne ci moom war naa dem ci docteur mu wax ko jàngal jooju la mu doon wax ko mu koy faje nangu sa jàngoro nangu ñu walla la koy faj loolu am solo la li mu wax lépp lu ñëpp dund la lu ñëpp teg suñu bët la ñaari point yi mu ci gën a itteel mooy xalaat yi jóge bitim réew ñëw ci réew mi taal yi nga xam ne si bi taaloon na ko fi ñu dogu ci fay ko waaw ci yoon woowee te bari ñu leen ci jàppale te delluwuñ ci ginnaaw te ñu bari bàyyiwuñ ci ñoom xel xam nga li gën di dansé cim réew mbooloo ne ci biir réew mi ña nekk ca diina ja recontrôle leen maanaam kilifa diine yi nanguwuñ ne ay jullit lañ sax ba doon ay kilifa diine ñaareel ba autorité réew mi nanguwuñ ne ay autorité lañ recontrôle leen maanaam ñoom idée yooyu ñu yore ko yor bam jàppale dëgg doo nangul kenn jullitam te bokk ci la nga nekk ñaareel baat réew ma nga nekk état ba fa nekk doo ko nangoo reconnaître loolu lu grave la ci réew ba tax na xalaat yooyu xam ne bu jóge bitim réew du ñëw te indaale moyens yu bare nekk lu ma te taxaw at yi passé daaw la daaw jéeg dafa am ñu dem ci Mali ci xabru yi kilifa yi di ko taalaka toj ma ci waxtaan benn waaye na ko lii war nañ ci jël leçon ci bàyyi xel ci ñoom ndax xalaat yooyu ñoo yor ba def lii mooy xalaat ñenn Sénégal moom la ñu amee man ma jëru ko ndax yoon wi Sëriñ Tuubaa pare na ko mooy li si bi doon wax léegi sëñ moom def na li muy def jaanam wàcc na ci des ñoo ci des il faut que ñu organiser il faut ñu teg ci yoon l'islam bi yoon ci noppi woon na ci waaye ba mu demee ba ko ci loxo organiser wuñ teguñ seen mbir ci yoon ci lépp jaxaso mbirum Sëriñ Tuubaa doo mbirum yoon bi faaw ñu jéem a nosu faaw ñu jéem a organiser wu bu ko defut li daal l'islam mën nañoo dal loolu mat bàyyi xel te li ci gën a garaaw li suñu xew wax léegi mooy dañuy jukki ay nit ci ñun ñi xam ci mbokki sëñ bi lañu bokk dañ la ñu doon di leen jëfandikoo waaw dañuy jëkk wax ne ko ne boo ne tey diwee maam
boo ñaaroo ñett rek mu àgg ci sëñ Tuubaa wala ak ci sëñ Mor Anta Sali ñooñu leen jël ñu leen liggéeyal ci réew loolu am nay sabab yi lu mat a jàng la mooy ñi si ñu ëpp ñi koy def defuñu ko ngir contre sëñ bi defuñu ko ngir bay sëñ bi mais côté financement moo leen jàpp maanaam ñàkk gu tar jaaxle gu tar da ci fii ci réew mi dafa am ñaari dund yu dund yoo xam ne dafa wute benn famille da ngay fekk ñaari ji dund yu wax ne day sore lool ñii ni ci luxe seen dara manqué wul ñii ni ñu pauvreté amul lu ñu lekk amul lu ñu naan loolu mu indi révolte bi ñenn ci kilifa yi ñu mbokk ak sëñ bi xeexee geddu yoon bi dem dugg ci feneen waaye fekkoon am na lu ñu jàpp ni ko ñëpp amee kon yaakaar naa loolu mën na bañ am wax ci organisation yoon moom lépp ngi fi alal ji du jeex fekkoon ne parage nañ ko wala doxal nañ ko war moo amee ku sant Mbàkke du ñàkk wala ku sant Mbàkke mu sax mën naa ba ñàkk kon ñooñu mën nañu bàyyi xel ci ñoom lool di leen dimbale di leen teete ba ci topp mooy li sëñ bi waxal léegi ci xam-xam dafay am solo sëñ bi wax na ne xam-xam lay xeexe wax na ne xam-xam lay mooy arme bi muy jihaad yi kon ku bëgg a bokk ci jihaad bi sëñ bi def faw nga xam-xam faw nga am xam-xam lii jataay bi comme ni ko sëñ bi waxee sànq jataay bi am solo la liggéeyal sëñ bi nekkul ci daa ci tool yi bay nekkul ci ne ci daara ja laxasaa yu mais nag xam-xam ci la bokk bu ñëpp àndoon sëñ bi taxamuñ dara mën naa am yoon yi fa mu bëgg ak du fa àgg kon góorgóorlu ba nit ñi xam góorgóorlu ba nit ñi ragal yàlla ci liggéey sëñ bi la bokk ba ci topp communication bi moo xam ne am solo lool ci ñi dem bitim réew day gis ne saa bi sëñ Tuubaa ñëwee da nga gis ñu bëree bëri dañuy tuub ne ay murit lañ waaye 2 mois 3 mois rek ñu defe seen yoon ndax duñ gis kenn ku leen teete ña fa nekk duñ ko tal bu programme passé kon dem dellu sëb liggéey doo gis ku la laral masala doo gis ku la firi xasida amuñ kenn ku lay teete day mujj dem ci jóge ci yoon ñu nekkoon muy yoonu sëñ Tuubaa dem ci weneen yoon ndax ñeel boobu am na organisation am na ñu leen fa nekkal ñoo xam ne dégg nañ la angale wala ci dégg nañ làkk ba réew may làkk xam nañ dara ci diine buñ gisee ku bëgg dugg ci dañ la teete ba dugal la ci seen bopp ñu bare bari ci yoon mur yoo xam ne dañuy tuub doon ay américain doon leneen bu ñu amee 2 mois rek ñu leen xëcc leen ndax du gis kenn ku la mën a sëñ du gis ko leen jàngal diine kon communication bu mu wax loolu lu am solo loolu li ko waral mooy faw ñu xam-xam mooy baasul lépp xam-xam mooy baasul murid faw ñu mu xam ba ca dolli ko mooy organisation bi ñu wax tey mënut a ñàkk ci yoon damay xam ne murid yi mën nañoo bëgg sëñ bi mais duñ ko roy ci organisation sëñ Tuubaa ku organisé la woon waaw sëñ Tuubaa ku civilisé la woon koo xam ne ci daa nga daa xëy ci bind ci daa gont ci daa xëy mais doo gis yërëm takk mukk encre doo gis yërëm tilim mukk kon ko propre ñaari baat néegub sëñ Tuubaa moo doon léppam mooy waañ wi mooy magasin bi mooy néeg chambre à coucher mooy salon mooy léppam mooy bibliothèque am mais lépp da koy organisé lépp da koy ber boo demee ci néeg bi lépp da koy teg à côté kaamil yi dañ di ber fii satale yu ber leen xalima yi daa yu ber leen place kaala yi ak yëri yu ber leen place deru ber leen place ñooñu lépp da koy organisé teg ko ci yoon nga xam ne bu jëkkoon ba xaaju guddi leen mu wax set mu jóg bëgg soxla dara maanaam jóg directement jëm te la mu soxla jël ko tur laal dara kon la organisation faw ñu yimtaroo sëñ bi boo demee ci daara sëñ Tuubaa itam dara organisé ndax ñi daa bokk ak mbokk ñoom lay féetal ñoo bokk daara man ngaa dem yenn daara boo ne loolu rek sax fay nga ñëpp man ngaa dem daara boo ne njaay fay nga ñëpp loolu pour organisation la kon mbir mi lu mu dox ak lu mu baax ak mbir mu si lu mu naat te organisé ko mën naa dem mën naa yéex ak fa mu jëm dafa am benn waay bu baax boo xam ne bokkul ci yoon def ne beneen yoon fenn wuñu organisé la waaw beneen yoon boobu bëgguma tudd yoon wa fenn wuñu organisé la daane yoonu murid dëgguñu organisé wut la kon organisation faw ñu def ko kon daal Sëriñ Xaadim lii mooy wax ji am na solo lool sant nañ la bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal ñu ngi dolli jàpp suñ ko dara yow sant waa Wafa ci liggéey bu rafet bi ñu ngi sant ñëpp ñu ndokkal ñëpp ñëpp am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Abdou Samad Mbacké ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xam ne def nga ko ci lii nga xam ne moom la Serigne Xaadim doon waxtaane te muy lu am solo loo xamante ne daa mat di waxtaane saa su nekk ndax noppi ci dafay mel ne saxal ko la te tamit bu noppi gi yàggee day mujj mel ne lu bokk ci fii te bokk ci comme ni ko Serigne Xaadim waxee ci njalbeen gi kon ci turu mu assasatul Wafa bi xuquuqul iman Serigne Xaadim ñu ngi yëkkati ay kàddu yu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem liggéey bi nga xamante ne ci nga nekk di ci yëngatu te muy liggéey ci waar wi nga xamante ne ci la Serigne Touba nekkoon di ci bay liggéey boobu yàlla na ko yàlla àggale fu kawe sa njort te nungu
xamaa ne ñu fàttali rek mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp ci rajo yi ak télévision yi ak internet bi ci biir réew mi ak bitim réew ci ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun jotaay yi nii incha allah ñu fàttali ne Diso FM wala Lamfal FM wala Walfajri ak RFM Jant bi FM RTS Touba Mbacké Benno FM Darou Moukhty FM ak Ñaaxeen ak Al Azhar Touba Média bu dee télévision yi tamit Touba TV ak Al Azhar Touba TV ba tey Al Mouridiya Lamp TV Darou Moukhty TV ba tey tamit Diaspora 24 télévision yooyu yëpp ku ñu topp rek incha allah da nga mën a ànd ak jotaay yi nga xam ne moom la ñu def fii bu dee ci internet bi tamit Al Wafa Daaru wala Touba Vision wala alazhartouba.com wala Bawal Média wala Bichri TV site internet yooyu tamit ku ci dugg rek incha allah da nga fa fekk waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu am ci jotaay bi. xam naa ne waxtu bi dafa xaw a xat ñu fàttali mbokk yi ne suba incha allah Cheikh Ahmad Bamba Seck moom la ñuy fas yéene dalal muy waxtaanee masakilul ghurba mooy jafe-jafe yi nga xamante ne nit ki moom lay jànkonteel ci bu nekkee ci ab tukki. kon dañuy jox kàddu gi rek sëñ Xaadim Diouf xam naa ne laaj yi am na laaj yu fi wadd waaye sëriñ bi day tontu ci benn ci wala ñaari ci laaj rek ndax waxtu wi li ci bëriwul su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay. a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di sant lool sëriñ bi nga xam ne moom la ñu woowoon ci jotaay bi ci waxtaan wu am solo bii nga xam ne andil nañu ko mu mel ni ki sëñ bi sëñ Xaadim mbokk yi déglu nañu waxtaan wi bu baax a baax a baax laaj yi bari na lool waaye waxtu bi comme dafa xat ñu jël ci yenn ti laaj yoo xam ne aju na ci lii nga doon waxtaane kii mu ne ndax xalaat yi nga xam ne wala tomb yi nga xam ne bind nga ko waxtaane ko fii ndax doonutoon gën maanaam ñu saytu ko bind ko mu doon ab téere boo xam ne dañu koy jébbal ki fi nekkal Serigne Touba wala boog ñi nga xamante ne ñoo ko jege ñu jàngat ko ngir mën koo saafara nee na ndax loolu doon toon li nga xamante ne moom mooy bokk na ci yi nga xamante ne war naa mën a saafara lii nga doon waxtaane. waaw jërëjëf waaw defe naa ne yoon wi gënoon a mucc ayib mooy xëy na su fekkoon ne ab cadre am na boo xam ne ku am sa xalaat foofu nga koy jàllale mooy côté wàllu nos bi rek jafe-jafe moo ci am ndax su fekkoon ne am na cadre boo xam ne ku am sa xalaat fa nga koy yóbbu te wóor na ne xalaat bu fa àggee des na ko càmbar bu dëngee ñu sànni fee bu jubee ñu jël bu ëllëgee nga mën caa teg sa bët xëy na su loolu amoon ragal naa ne jotaay bu mel nii xëy na am na xalaat yoo xam ne foofa la gën a mën lijjanti ko waaye am na ci lu bare bari loo xam ne it du caagee ne kilifa gi la waaye nun ci suñu bopp la waaw xam nga loolu itam damay bañ ñu ragal ne ñu jàpp ne lépp rek mbirum kilifa gi la waaye am na ci loo xam ne man mii la man léegi nag man feebar bi nga xam ne man la am na loo xam ne kilifa gaa ko war a lijjanti waaye am na loo xam ne nag taalibe bu ne ci sa bopp ngay tàmbalee xam nga wax nañ fi ci wàllu xam-xam ku ne war ngaa xam waaw loolu nag defe naa ne lañ ci war a def mooy fexe ba yow li la war kon ay tomb yu bari lañ jël waxtaane ko am na loo xam ne kilifaa ko moom waaye am na loo xam ne nag taalibe kese moo ko moom jàpp naa ne nag li taalibe kese moo ko moom da ko war a jël ci waxtaan wi xool lam ci war a mën a jariñu mu jariñu ca li kilifa moom nag yoon wa ci gën a mucc ay wax nañ dëgg mooy su fekkoon ne am nañ cadre boo xam ne mënees na ko faa jaar mu jàll jàpp naa ne loolu moo doon gën moom itam waaye nag loolu it dama ko gisagul xam naa waxtu ñu ma ko yëgalee soobee yàlla xalaat yu ndax li may wax nii am na ci yoo xam ne ba ma ko bindee léegi ëpp na fukki at xëy na tey laa mas a toog nii di ko wax nii waaye bu fekkee am na ñu fi topp samay mbind gis nañ ne lu baree bari am na bi ma am na loo xam ne maa ngi ko tuddee naqdu zaat am na ñoo xam ne gis nañ ko ba ma ko bindee ay 98 te jëm nangal la woon loolu nag yaakaar naa yàgg na jàpp ne xëy na boroom xam-xam mën na ko gis moom bu lu ci jubut mu ne du nii moo tax waxuma ko ca kaw dama ko bind pour kii jàng man ko bi lu bari bind naa fa lu bari loo xam ne it waxuma ko fii
waaw jàpp naa ne du caagee ne penc mu mel ni it lépp leen fi war a waaw moo tax ba su ku doon jàng boo demee nag fu fekk loo xam ne bokkut ak li ma àgguma fi ci bi may waxtaan nii am na beneen bu ma bind boo xam ne maa ngi ko tuddee ad-da'watul islamiyya ala manhaji Cheikh Khadim tahaddiyatun wa afaqul mustaqbal waaw boobu it nu mel noonu lañ ci bind waaye bari na daal loo xam ne moom bind nañ ko comme ay téere pour bëgg borom xam-xam bu ci jotee moom xëy na mën caa xalaat waaye am na ci loo xam ne fokk ñu waxtaanee ko ñëpp dégg ko ku ne xam ne jàngoro la ñu jéem a seet nañ ko faje jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala